TV Mbectemi TV Mbectemi TV au cœur du mouridisme au cœur du mouridisme asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokku jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu leen noppee nuyoo ba noppi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax tey ji xam ngeen ne ñu ngi ànd ak waa Mbectemi TV ñëwoon fii rek ngir fekke si li nga xam ne mooy laylatul xadr fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall bi ñu fi ñëwee ñu fekk fi Serigne Saliou Fall mi nga xam ne moo jiitu ci njabootuk Serigne bi Serigne Saliou ginnaaw bu ñu la nuyoo ba noppi ziar la tey bisu laylatul xadr la gis nañ ni tey guddi àjjuma la guddi gu am solo la waaye laylatul xadr tam nekk loo xamante ni guddi gu am solo la waaye ñu yokkaat ci tey nekk bisu badar tey ji waa Mbectemi TV fas yéene ànd ak yow di la laaj guddi gi nan nga ko yëgee ak ban gis-gis nga ci am ak it ban message nga ci envoyé di ko jàllale ñi nga xam ne ñoom ñoo teew fii nga xam ne mooy kër Cheikh Ibrahima Fall Serigne Saliou ñu ngi lay ziare waat bu baax a baax a baax di la nuyu di am mbégte ngir rek yëkkati kaddu gi teg ko ci sa loxo ngir nga mën a waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñëpp incha allahu rabbi. waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi wala téléspectateurs yi nga xamee ni ñu ngi seetaan seen bii di Mbectemi TV di nuyu Sëñ Mor Talla mi ko moom di la nuyu yow Sëñ Moussa mi nga xamee ni yaa leen fi dalal di leen ñaanal yokku ak ay ndam ndax ñoom ci luy jëmale kanam Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek ci la ñuy dox mbégte mi ñu yëg nag mooy li Sëñ Tuubaa daan yëg bu weer wi daan ñëw waxuma la bis bi waaye bu weer wi daan ñëw nekk na Gabon def na ñaari xasida yoo xamee ni benn bu si nekk yaa la tàmbale benn bi muy yaa xayra day fin bis des muy yaa sol bu saaraati nee na diggante ñaari yaa yooyu musu fi dugub yaa xayra day fin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi mooy du ko wax soyez bienvenue welcome dalal ak jàmm yow weer wi nga xamee ne weeru mar la weeru xiif la mais Sëñ Tuubaa moom da ko def muy gan goo xamee ni mooy gën ci gan yi bi mu demee bay jeex mu gunge ko yaa sol bu saaraati bil ayaati wa suwari li nga xamee ni moo ñu bégale alxuraan ak saaram yi alxuraan nag boobu Sëñ Tuubaa doon wax ci bis bii la wàcc mi ngi wàcc ci lawhul mahfuz wàcc ci asamaanu benneel bi mi ngi wàcc ci guddi gi inna anzalnaahu hoo googu day dellu ci alxuraan fii laylatil xadri yaa ngi koy wax sànq sax inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka di firndeel ni guddi googu guddi gu barkeel lañ guddi googu it mooy guddi gi nga xamee ni alxadr mooy dogal yu suñ borom di tasaare kii dina feebar kii dina am xéewal kii dina yokk kii dina ami ndam yooyu yëpp mi ngi amee ci guddi gi bu ko defee guddi gi nag li ci gën mooy taxawal ko waaye ni nga xamee ni noonu la ñu ko Serigne Touba defalee dañu ko tënk gu yéeme goo xamee ni bis bu nekk guddik àjjuma lay tombeel waaw mooy lakkazun niyatun sahakun rayas xakajun jukkatun saakun mayas lakkazun bu fekkee altine kazun lay doon mooy ñaar fukk ak juróom-ñaar niyatun bu dee dimanche bu dee altine day doon fukk ak juróom-ñeent sahakun bu dee dimanche altine bu dee talaata day doon ñaar fukk ak juróom
bu dee àllarba mu doon comme bisub tay bi fukk ak juróom-ñaar ci guddi gi xakka jun bu dee alxamis day doon ñaar fukk ak ñett jukkatun bu dee ajjuma day doon ñaar fukk ak juróom-ñeent mayaz mu ne nag ràññeeleel lii ma la wax lépp te benn bu si nekk day doon guddik ajjuma bu tay bi nag dañ see jam ñett benn bi mooy jam nañ ci guddik ajjuma jam nañ ci laylatul xadri jam nañ ci guddik badar guddik tay gi tombe waat ak alxamis la woon booba guddik tay gi waaw la waa ahlu badar fanaan ci teeni badar yi ngir préparer yonente bi fanaan ca kaw di ñaan ci guddi gi yëpp mi ngi ñaan kon Serigne Touba lim ñu jàppal ñun xamuñu ba xam jàpp nañ laylatul xadri waaye jàppuñ ko waaye liñ ci dajale force dinañ jam benn te bisu badar ci la l'islam taxawee keroog bu yéefar yi gañe woon l'islam dootul taxawte ba ilaa yawmi diin abadan kenn du xam laylatul xadri kon li tax ñu xam laylatul xadri bisu badar moo tax li tax islam am ndam bisu badar moo tax kon bisu badar boobu ñi ngi ci tey kon Serigne Touba daal tënkal nañu ñeenti mbir ndax guddi ko guddi alxamis la woon ñu xëy mu nekk ajjuma saxaaba yi nekk ci xare bi am na ci ñoo xamee ni dañ ñëwoon yonente bi xëy na dinañ ko waxtaane ci kanam izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'idoon ga nga xamee ne waa kër Moussa dañ ko waxoon Moussa ni ko demal yaag sa borom ngeen xeex ñun dañuy toog dani Miqdaad dani wala Zubayr dani yonente bi duñ la wax loolu dañ naan la izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna maakuma muqaatiluun demal yow ak sa borom ngeen xeex ñun dañuy ànd ak yéen xeex guddi googu la loolu lépp xewee kon guddi kuy gor di jullit guddi gi waroo nelaw ndax daa am ñoo xam ne seen bakkan lañ joxe woon ak seen i alal inna laaha stara minal mu'minin anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna comme ñoom seen i bakkan lañ joxe woon ak seen i alal ñun nag moom ñi ngi toog fi mu gën a nooyee kon buñ nelaw mukk ba fajar salaamun hiya hatta matla'il fajri wa salaamu aleykum wa rahmatulah. sëñ Saliou bala ngaa tàggoo tey bi ngay jël kàddu dafa fekk soxna yi di yëkkate ay xasida xam ngeen ni buñ fàttali ko ci 2006 fii la Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké toogoon soxna yi doon fi jàng si sa teewaayu waajur muy Cheikh Ibrahima Fall tey ngay jël kàddu soxna yi di jàng ñu lay introduire nga duggaat ci biir liggéey bi nga xamante ni yow tam da nga fee fekkoon Cheikh Ibrahima Fall téye ko ci loxoom nga ñëw téyel ko fas yéenee doon liy dugg ci biir mbana gi di lakk moom mu fas yéenee doon fi ñuy téye tey sëñ Saliou bu ñu doon tënk bésub tey bi tey wax dëgg yàlla lan nga ci yëg. tey maanaam bu doon mbégte mu yeesaat mu bees tàq dama lay wax ne la tey li ma yëg te sëñ Tuubaa rek laa koy seere rek maam Seydou li ma yëg tey ñooñ rek laa koy mën a seereel yëg naa lu rëy ndax gis naa ay gone yoo bari yoo xam ne ay avenir lañ ci kanam fii maanaam ak fo dootu fi amati rawatina jigéen ñi maanaam loolu laa ci njëkk a jàngat leneen li it mooy wala taxdaana bil qawli fa yatma alladi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan maarufan aaya boobu la ñuy sukkandikoo ni baatub jigéen warta jëm kanam warta jëm kaw xam naa maag waa Mbectemi TV dinañ ci def ay séquences yoo xamee ni dinaa leeral aaya bi toj ko bañ xam aaya bi lan la jubloo wax ndax am na ay tafasir yu bëree bëri yu ci tafsir yoo xam ne leeral nañ baatub taxdaana mooy fala tatahaddasna maal ajaanibi bi xawlin layinin bul wax ak koo xamee ne dalaa aram wax koo xam ne dalaa aram ci baat bu ndànk maanaam di wax di ci dugal ay prononciation yoo xamee ni mën naa ñàkk waaye di yëkkati xasida ca jeexalukaayu aaya bi yàlla da ko digle ndax dañu leen waxul na xawlan maxrufan dee leen wax ju baax wax ji gën a baax ci wax ji ginnaaw alquran ak hadis téere Sëriñ Tuubaa yi moo si gën a kawe kon loolu maanaam ci tënk rek xam naa ndax temps bi xat na te maa ngi bëgg a déglu xasida yi ndax li ma yëg sama xol jamono ji yàlla rek laa koy seereel kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant waa Mbectemi TV di sant soxna yi nga xamee ne ànd nañoo ñoom ñenn ñi jugee Tiwaawoon ñenn ñi jugee Dakar ngir ñëw njaareem fekke mbégteem laylatul xadri kon ñu ngi lay nuyuwaat ci Moussa bu baax a baax di la delloo kàddu gi nga tëj wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Serigne Mor Talla Fall ñu àndoon ak Mbectemi TV fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall mu Cheikh Modou Fall Ndiand ñu fi doon amal li nga xam ne mooy laylatul xadar àndoon ceeg waa Mbectemi TV ñu bàyyi ko fële ca kër Cheikh Ibra Serigne Mor Talla Fall nekk sunu caméraman sunu technicien nekkoon koo xamante ni dafa yëkkati woon jataay bi
bi rek ngir jëmale ko kër sëñ Ibrahima Serigne Saliou yëkkati fi ay kaddu yu am solo yoo xam ne macha allah fa tabarakallahu sëñ Mor Talla ñu ngi lay ñaanal di ñaanal mboolem ñi nga àndal sa collaborateur yi nga àndal yëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax fan wu gudd lool wa ànd ak wér gi yaram ñi bàyyi ko woon Dakar wala Tivaouane wala fu ñu mën di bàyyi ko rek àndoon ak yow ñëw fii fekk si leen yal na leen yàlla delloo ci jàmm te duñ gis daray ndog du am leen lu leen di yàqal ci barke Cheikhul Khadim mbokk yu jullit yi mbokki taaw bi fii la ñuy wàccee sunu kaddu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Mbectemi TV Mbectemi TV au cœur du mouridisme